ñu ànd ceeg Cheikh Tidiane Diawo ñu doore ko ak li nga xamante mooy mbirum Dieynaba Ndiaye ki ko kon te ex-marem tey nañ ko niki démb. tey nañ ko ginnaaw procureur bu Matam ba mu ordonné ñu teg ko loxo moom docteur Alioune Badara Mbacké ñu koy topp pour cause blessure volontaire boo xamee ni dafa entraîné benn incapacité temporaire boo xamee ni mat na fukki fan tey jii nag la ñu ko war a déféré ca parquet njiitu réew bu Sénégal ñu koy xaarandi visite officielle ci Arabie Saoudite ak Turquie Arabie Saoudite lay njëkkee 27 ba 30 octobre lay doon ca forum Future Investment Initiative 2024 laata muy dem ca Turquie 31 octobre ba 1er novembre 2024 beach soccer Sénégal tey jii di jeu demi-finale ci digganteem ak Égypte ngir xool rek ndax dina mën a qualifier ci finale bi jaare fa tamit qualifier ci coupe du monde muy match bu nar a métti ndaxte CAN bi passé ñaari équipe yi ñoom ñoo final woon Dieynaba. jërëjëf ñu ñëw ci xibaaru bitim réew yi. Turquie donc attaque terroriste moo fa am ñetti nit faatu ci lu toll ci fukk ak ñeenti nit am ci ay gaañu ca Ankara. juróom la Dieynaba Seydou Ba fële ca Ankara la yëf yi xewee autorité turque yi nag ñoom daanaka fayu nañu sax ndaxte ministère turc de la défense mi ngi annoncé ni lu toll ci fanweer ak ñaari cible yu PKK ñoom daal song nañu leen démb ci guddi fële ca Niger la ñuy dem ak Orano nga xamee dafa suspendre production uranium am ci site Arlit géant français uranium boobu moom moo ko xibaar agence France Presse nee na nag li ko waral mooy fermeture frontière bi am ci diggante Niger ak Bénin fële ci Afrique du Sud moom benn waay boo xam ne da doon escroquer nit ñi ci mbirum jama moom la ñu teg loxo jot na nag laal lu toll ci 200 millions d'euros ñu jeexalee ko ci football Ligue des champions Dieynaba Seydou Ba ak démb Barcelone daan Bayern de Munich ñeenti bal ci beneen jongante bu amoon Espagne doon dox ci diggante Lille ak Atlético Madrid Lille fekk Atlético Madrid daan ko ñetti bal ci benn. jaajëfal bu baax a baax Cheikh Tidiane Diawo ñu xool léegi ci météo bi lan moo ci xibaar yi ci gën a fës.